Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV. di dal ci institution yi, di dal ci kilifa diine yi, di dal ci sénégalais yëpp te loolu nag yàgg na di ko def. tey nag dañoo ñëw parce que dañoo considéré ne Ousmane Sonko, parce que c'est de lui qu'il s'agit, a défié hier le khalife général des Mourides comme s'il n'a pas entendu le sermon du vénéré. Keroog notre khalife général dafa ne bakkanu doomu aadama dafa foor, ku ko faat na ñëpp, faat na toute l'humanité. dama jàpp ne déggul wax jooju ci ki nga xamante ne mooy kilifa bu mag boobu di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Lui Sonko dañoo jàpp ne démb warul woon a prononcer le mot tuer parce que dafa am lu fi jaar. bu demee nag bay wax jeunesse bi nañu wàcc sur le terrain, c'est très grave et nous le condamnons fermement. S'il n'a rien à se reprocher, bu fekkente ne moom deful dara, xam na ne deful dara, mais yaxay si na dem wuyu di justice mu seetal boppam. mais bu fekkente ne moom dañ ne ko defal test ADN mu bañ, ñu ne ko demal wuyu ji mu woote résistance, kon dafa mel ne dafa am lu muy reprocher boppam nit ñi xamul. ñemewul justice ba parce que peut-être xam na lu mu def, parce que bu leen fàtte ne bi ñu ko laajee ne ko ndax dem nga Sweet Beauté fële def ne dem naa fa, ñu ne ko defal test ADN mu ne deful test ADN. donc mën nañ jàpp ne Sonko tey am na lu muy reprocher boppam te loolu mooy dëgg. dajale na lu moom fanweeri avocat ci dossier vide, loolu ñun sénégalais yi mënuñ koo dégg. te ndaw ñi muy woo ci xeex bi ñoom laa bëgg a waxal ne leen Sonko bi muy dem Sweet Beauté woowul benn ndaw, Sonko bi muy dem Sweet Beauté woowul kenn mu wàcc ci mbedd bi, Sonko bi muy dem Sweet Beauté dafa laxatu moom donc ak oto mu dem foofu def lu ko neex ñibbisi ñu jàpp ko mu ne jeunesse bi na wàcc xeexal ko. donc loolu nañ ko bañ, moom Sonko warul tax ndaw ñi wàcc sur le terrain ngir intérêt personnel am moom. bañ nañ ko te ñoo ngi ñaax ndaw ñëpp, tous les Sénégalais, tous les jeunes à refuser justement à descendre sur le terrain pour les intérêts crypto-personnels de Ousmane Sonko. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV.